أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا أحمد التيجاني رضي الله تعالى عنه وأرداه وعنا به آمين. kon incha allah ginnaaw bi nga xamee ni def nañ tarjamatul muallif mooy biographie ki bind téere bi te mooy at-Tijaani ibn Baba al-Alawi kon dañuy ñëw tey jàll ci firi téere bi ci jëmi boppam maanaam nazm bi mu def la ñuy tàmbalee firi tey mi ngi ko commencé qaala ibnu Baba al-Alawiyu nasabu al-maghribiyu al-malikiyu madhabu mu ne qaala wax na ibnu Baba mooy Tijaani ibnu Baba al-Alawi kay ko jóg alawiyu nasabu te mooy nasabam mooy askanam moom ci askan ci alawi yi na yi la bokk comme niñ ko waxee woon ci introduction bi ci biographie bi al maghribiyu ko jóg maghrib la mooy Afrique sowu jant bii ñu nekk al malikiyu ko jóg malik la mazhabuhu ci mazhabam imam malik radiyallahu anhu la topp ci mazhabam ci ngir kon moom xamle na boppam ci début bi moom nee na la ci alawi yi na yi la bokk te mooy mauritanien la bu nekk Chinqiit tey xasani yu ne yi la bokk kon shérif la ci maghrib la dëkk te itam boo xoolee ngiram mazhabu imam malik moom ci lay jaamoo yàlla loolu nag dafa am solo maanaam ki nga xam ne dafay taalif dafa war a wane boppam pour ñu xam moom mooy kan boo demee ci bughyatul mustafid al arabi ibn sa'ih wax na ne loolu lu am solo la mooy nit ki avant moo bind dara mu xamle boppam wax moom mooy kan mu ne ndax loolu dafa am yu muy waral mu ne bi ci njëkk mooy maarifatu aqlil musannif wa diinihi hal huwa mimman yusaqu bi naqlihi day tax ñu xam xelub ki nga xam ne moom moo bind téere bi fan la toll ak diineem fan la toll ndax moom bokk na ci ñi nga xam ne dañuy sukkandikoo moom ci maanaam dañuy sukkandiku ci moom ci toxal ay wax wa yu'tamadu alayhi fi qawlihi am la ndax dañuy sukkandiku ci wax yooyu mu wax wala deesu ci sukkandiku ndax moom yelloo nañu sukkandiku ci ay waxam wala déet nee na wa minha maarifatu martabatihi fi l ilmi wa xusuusan fi l fanni l mutakallimi fiihi li yulama hal huwa hujjatun fi zalika al fanni am la mu ne bokk na ci tam li nga xam ne moom lay jëriñ day tax ñu xam moom nan la fan la toll ci xam-xam ci niveau xam-xamam rawatina nag ci fànn bi nga xam ne moom la jël décision pour wax ci su boobaa dina tax ñu xam ndax moom xujja lay doon wala déet maanaam ndax lay doon nga xam ne buñ nee la tarixa tijaan yi nangam rek nga ni waaw ibnu Baba wax na lii su boobaa ndax loolu dana mën a nekk loolu kon il faut nga xam moom mooy kan wa zalika li anna qawla al xujjati xujjatun mu ne nag loolu li tax mooy koo xam ne xujja la moom ci boppam lay la moom ay waxam itam day nekk lay waaw nga xam ne boo ne ibnu Baba nee na rek mu doy loolu day tax nga day fekk nga xam moom mooy kan wa minha maarifatu mazhabihi li yutamakkana min qabuli kalaamihi aw raddihi aw tadciifihi aw tasxiixihi aw tashhiirihi aw tarjiihihi aw naxwi zalika mu ne bokk na ci njëriñ gi mu am day tax maanaam ñu mën a nangu waxam wala ñu mën koo delloo bañ koo nangu wala ñu doyadil wax ji wala ñu ne wax ji wér na wala ñu xam ne wax ji ndax wax ji mooy wax ji gën a siiw wala wax ji nga xam ne dañ koo noot la waaw kon nag loolu yëpp dafay am solo ak yu mel noonu nee na nag wa min fawaidil qismi saani at taarrudu li duaa i daa in aw sanaa i musnin aw widaadi axin mu ne beneen njëriñ li mu am mooy dafay tax nit ki gaarlu ay ñaan nga xam ne képp koo xam ne jàng nga téere bi dafay ñaanal borom wala mu tagg ko ndaxte loolu lu am solo la al arabi ibnu sa'ih nee na wa fi hadihi al fawaidi ma la yaxfa min al barakati al masurati wal xayri al mutazayid mu ne lii képp koo xam ne am nga xel xam nga ni njëriñ yi maanaam mooy li nga xam ne barke bi mu am te ñëpp soloo ko barke bu cosaanu barke boobu nëbbuwul ci kenn ak yiw bu bari bi nga xam ne moom moo ci nekk
amma taarudu li duaai daain fa innahu min ajalli ma yactani bihi allabibu wa afdali ma yahtamu bihi al aribu li annahu min madani al ijabati lima warada min anna daawati al axi li axiihi bi zahri al xaybi mustajabun mu ne maanaam gaarlu nag ay ñaan nga xam ne da ngay sàkku ci nit mu ñaanal la mu ne loolu bokk na ci li nga xam ne képp ku am xel war na cee sonn te képp koo xam ne ku am aajo la itam war na koo yittewoo ndax place la boo xam ne place bu ñuy nangoo ñaan la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ci benn xadis boo xam ne mi ngi nekk ci saxiixu muslim nga xam ne muslim mi ngi ko nettali jëlee ko ci safwan ibn abdullah ibn safwan mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ndax moom daf koo déggee maanaam ci abi darda nga xam ne nee na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne dangaa ñaanal sa mbokk te fekk booba moom nekku fa ñaan googu yàlla daf koy nangu kon moo tax moom mu wax la ne la loolu lu am solo la mooy kii maanaam bind ab téere moom mu xamle boppam ngir loolu li muy tax mooy nit ki bu koy ñaanal dana ko mën a ñaanal te itam dana tax nit ki mën a jël ay waxam wala mu delloo ko ndax foog nga xam ki ngay jëlee xam-xam bi mooy kan mu ne alhamdulil jaa'ilil awliyaai warasatal kummalil anbiyaai wal jaa'ilin nabiyyi xayral anbiyaa wa cheikhana ahmada xayral awliyaa xamdan yaduumu bi dawaami niami ala alxalaa'iqi wa kulli muslimi alhamdu xaaji cant ñeent yi lil jaa'ilil awliyaa yi ñel na yàlla mi aji def waliyu yi warasatal kummali ñu donn ñu mat ña al anbiyaa yi te ñooy yonent yi wal jaa'ili cant ñel na aji def an nabiya yonent bi wala waaw wal jaa'ili ñeel na aji def moom cant an nabiya yonent bi xayral anbiya muy ki gën ci yonent yi wa cheikhana te mu def suñu sëriñ ahmada sayid cheikh ahmada tijaani xayral awliya muy ki gën ci waliyu yi xamdan danaa sant yàlla cant goo xam ne yaduumu dafay sax bi dawaami niami ci saxu xéewali alal xalaa'iqi ci kaw mbindeef yépp wa kulli muslimin ak ci bépp jullit kon nag nee na maa ngi sant yàlla mi nga xam ne suñu maanaam moo def wali yi ñu donn yonent yi moo def yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu gën ci yonent yi moo def suñu sëriñ si Ahmad Tijaani mu gën ci wali yi yàlla am yàlla nag danaa ko sant goo xam ne dafay sax fekk yàlla mi ngi xéewalal mbindeef yi ak fekk mi ngi may xéewal jullit yi te loolu du mës di dañ ndax yàlla du dañ di may jullit yi xéewal yàlla du dañ di may mbindeef yëpp ay xéewal mu ne loolu fekk mi ngi am maa ngi sant yàlla fii nag boo seetloo li mu wax nga xam ne dafa ni dafa jël jëfandikoo baatub anbiya te waxul rusul yi loolu li ko waral mooy li nga xam ne moom la al arabi ibn saih wax ci bughyatul mustafid ne wa arada bil anbiya ma yashmau rusula alayhi salatu wasalaam mu ne baatub anbiya bi mu jëfandikoo dafa làmboo ci biir yeneen yonent yëpp ñi nga xam ne yàlla daf leen yónni ak ñi yàlla solo lépp la làmb ci biir lu tax nag mu jëfandikoo xadis bi nga xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne al ulama warasatul anbiya lu tax moom mu jëfandikoo baatub al awliya te jëfandikoowul baatub al ulama bi nga xam ne moom moo nekk ci nassul xadis moom da lay leeralal ne la wa innama abbara bil awliyaai wa lam yuabbar bil ulamaai kama huwa lafzul xadis saabit anhu sallallahu alayhi wa sallam al ulama warasatul anbiyaai al xadis li anna al muraada bil ulamaai fi al xadisi ulul xashyati arrasiquuna fi al ilmi qaalahu ba'du shuraahi wa daliluhu fi al qur'ani waadih mu ne li tax mu jëfandikoo nag baatub awliya te jëfandikoowul baatub al ulama te yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi mu wax ni al ulama warasatul anbiya mu ne loolu li ko waral mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñam tuddee ay al ulama mooy ay al ulama billah te ñooñu mooy al awliya mooy ñi nga xam ne ay borom xam-xam lañ ñu sax ci seen borom lépp lu ñuy wax ñu koy jëlee ci seen borom ñooñu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne ñoom ñooy al ulama kon nag bu fekkee ni loolu sax na kon ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxal mooy awliya yi mooy ñi nga xam ne dañoo sax ci xam-xam ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla kon nag loolu moo tax
au lieu que muy wax ne ci biir xasida bi mu jëfandikoo baatub al ulama mu jëfandikoo baatub awliya te yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo demee ci nasul xadis bi da ngay gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi mu doon waxal dafa ne woon al ulama warasatul anbiya waaye foofu al ulama mooy al awliya kon nag loolu moom leer na mooy suñu sëriñ Seydi Cheikh Ahmad Tijani moom moo yilif bépp waliyu ndax danañ ko gis ci biir incha allah moment bi nga xam ne moom la ñuy tudd ay ngëneelam que ni Seydi Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu amul benn waliyu boo xamante ni di nga am dara loo moo xam lu rëy la moo xam lu tuuti la nga jëlee ko ci xadra yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul ne dafa jaar ci moom Seydi Cheikh Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu li mu wax nag ne fekk yàlla mi ngi sotti ay xéewalam ci mbindeef yi ak ci jullit yi moom la Seyd Ahmad Sukayri wax ne ma an'ama allahu ala abdin bi ni'matin a'zama min ni'matil islam maanaam yàlla xéewalewul benn mbindeef ci xéewal bu ëpp doole xéewalul lislaam mu ne loolu amul xéewal bi ëpp doole bi jullit di am mooy xéewalul lislaam mu ne falaa tuqaasu bihi ni'matun uxra mahma balagat min al uluwi wa sharafi mu ne deeful tollale xéewal gi yàlla xéewalal nit mu nekk ab jullit deefu koo tollale ak beneen xéewal ak xéewal boobu nu mu mënti toll kenn mënu koo tollale ndax nit ki lu mu mënti am avant mu koo am dafa fekk mu nekk ab jullit ba pare moo tax mu ne wali haza fa awliyaullahi taala gaaliban ma yasaluuna rabbahum alsabaata ala ddiini axidina binnassi saxiixi yaa muqalliba alquluubi sabbit qalbi ala diinika fahum yaxaafuuna salba mu ne looloo tax waliyu yi bëri na lu ñuy ñaan ci seen boroom ci mu saxal leen ñu nekk ci diine ji ñu bañ a murtad mu ne loolu li ko waral mooy xadis bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf doon ñaan yàlla di ko wax ne yow mi nga xamante ni yaay wëlbati xol yi di leen jëmale fu la neex yow yàlla na nga saxal sama xol bi ci diine mu ne loolu moo taxoon ñoom radiyallahu anhum ñoom ñëpp ñoom dañ daan ñaan yàlla mu bàyyi leen ci diine ji bañ yàlla def leen salbu te mooy rekk lépp li nga xam ne dafa nekkoon ci ñoom xatta imaan gëm yàlla daf koy rekki mu ne moo tax ñoom mosuñoo dañ di ragal seen borom di ñaan yàlla mu saxal leen ci diine ji mu ne nag loolu mooy wane ni xéewal bi gën a rëy bi nit mën a am mooy sax gi nga xam ne moom la sax ci diine lislaam kon loolu jaam bi fu mu toll dafa war di ñaan yàlla mu saxal ko ci diine ji ko te maanaam xéewal googu nga xam ne yàlla mi ngi koy sotte ci kaw mbindeef yi xéewal googu du dañ mukk yàlla di ko def mu ne moo tax yàlla fekk xéewal googu mi ngi am man Tijani ibnu Baba maa ngi sant yàlla kon nag suñu sëriñ Seydi Ahmad Tijani mooy ki gën ci sëriñ yi te maanaam moom mooy seen secret lépp loo xam ne am nañ ko ci moom la jóge waaw moo tax mu tegal la ci ne la summa ala alfaatihi ma qad uxliqa wa man bihi xutima man qad sabaqa adka salaatin wa salaamin wa ala ashaabihi wa alihi zawil ula summa ala alfaatihi topp yàlla na nekk ci aji ubbi ji maa la nga xamante ni xat ca dëgg-dëgg uxliqa tëjeefoon na ko topp yàlla na maanaam nekk ci ki nga xamante ni lépp lu tëjoon moom moo ko ubbi waman ak ka nga xam ne bixi ci moom xutima ci lañ mottaleef man ña nga xam ne xat sabaqa jiitu woon nañ yàlla na nekk ci ki nga xamante ni yonente yooyu ñëwoon moom moo leen jiitu woon moom moo leen mottali maanaam yonente yooyu jiitu woon ñëw moom moo leen mottali kooku yàlla na nekk lan mooy nekk ci moom mu ne yàlla na nekk ci kawam yàlla na yàlla sotti ci kawam azka salaatin gën jaa sell ci ay julli wa salaamin ak ay sëlman wa ala ashaabihi ak ci saxaabaam yi wa alihi ak ci ñooñam yi zawil ula ñay boroomi kawe kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay wax mi nga xam ne lépp lu tëju woon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko ubbi yonent yi nga xam ne ñoom ñoo jiitu woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ni ñëw na moom moo leen mottali moo tax mu ne la yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam yàlla na gën jaa sell ci ay julli ak ci sëlmal yu bàyyeekoo ci suñ borom yàlla na nekk ci moom ak ci saxaabaam yi ak ci ñoñam yi ñi nga xamante ni kenn gënu leen a kawe waaw moo tax alfatih boo demee ci al bughyatul mustafid nee na alfatihu min asmaihi sallallahu alayhi wa sallam nee na alfatih tur la ci tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa kaza alxaatimu yooyu yëpp ay turam la summiya fatihan li wujuhin mu ne nag li tax ñu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alfatih mu ne ci ay mbir yu bari la minha anna allaha taala fataha bihi albasaira lil imani wal maarifati billahi
mu ne bokk na ci li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu koy tuddee alfatih mooy ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom ci barkeem la yàlla ubbee gis-gisu xol yi ba nit ñi mën a gëm yàlla ba nit ñi mën a am maarifa mën a xam seen borom mu ne loolu yàlla mi ngi ko defee ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa minha annahu tabaraka wa taala fataha bihi abwaab arrahmati ala alxalqi umuman wa ala almuminina xusuusan mu ne bokk na ci itam li tax ñu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alfatih mooy moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barkeem ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yàlla ubbee buntu yërmande yi ci mboole mbindeef yi en général ak ci jullit yi en particulier kon kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nag kon mooy alfatih li ma uxliqa mu ne nag wal muraadu bi ma xat sabaqa maanaam liñ namm ci bi ma xat sabaqa fi kalaami naadimi rahimahullahu taala al anbiyaau wal mursaluun alayhim salaatu wassalaam mu ne li mu wax nag ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo mottali ña nga xam ne dañoo jiitu woon mu ne liñ ci namm maanaam ci way bi mooy ñi nga xam ne yàlla daf leen solo te mooy al anbiya ak ñi nga xam ne yàlla daf leen yónni te mooy al mursaluun mu ne nag waqaatimuhum huwa nabiyuna sallallahu alayhi wa sallama kama qaala taala walakin rasulallahi wa qaatama nabiyin mu ne nag maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mottali yonent bi moom mottali yonent yi comme ni nga xamee ni noonu la ko yàlla waxee ci biir alquran boo demee ci suratul ahzab yàlla mi ngi wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du bàyyu kenn maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa kaana muhammadan aba ahadin min rijalikum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du bàyyu kenn ci yéen walakin rasulallahi wa qaatama nabiyin waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonentu bi yàlla te moom moo mottali yonent yi kon nag mu ne la wa maana qaatami nabiyina qaatamu nubuwati nabiyina maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nubuwa bi yeneen yonent yi amoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñëw mottali ko loolu mooy lan loolu mooy ne ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam beneen yonent mënta am kon nag falaa yunabba'u ahadun ba'dahu waaw amul kenn koo xam ne am nga sañ-sañu ñëw ci ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni ab yonent nga loolu mënta nekk loolu ñu bari bàyyiwuñ ko xel képp koo xam ne ñëw nga ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ab yonent nga dañ naan la waxu dëgg doo ab yonent ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo wax ci alquran ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi mujjee ñëw moo tax imaamul mahdi même bu ñëwee ci ginnaaw du nekk ab yonent imaamul mahdi du nekk ab yonent ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yam moo tax Seydi Hajji Malik radiyallahu anhu wax ci benn hamziyaam ne wa man yadda'i mahdiyatan lightiraarihi wa humqin wa jahlin jaaliban li shaqaa'i waaw képp koo xam ne woote nga ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne yow ab mahdi nga mu ne loolu ku ko woote lii rek moo mën a tax ndax mahdi dana am waaye nag époque bu jotagul te itam maanaam kenn waxagu ko te condition yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon daje ci yow mu ne kon képp koo xam ne yaa ngi koy woote te fekk du yow mu ne loolu lenn rek ñeent yi rek a ko mën a waral soit da ngaa waru maanaam àdduna nax na la da ngaa dof wéro parce que ku wér du woote lu nekkul ci moom ak mu ne tam ku réer nga ku jàngul nga wa jahlin ba pare jaaliban li shaqaa yi da ngay xëcc nit ñi yóbbu leen ci texee di dégg nga kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy yonent bi mujjee ñëw amul kenn ku mën a taxaw ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni ab yonent nga ñu lay faale ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom rek moom mooy yonent bi nga xam ne moo ñëw mottali yeneen yonent yi te itam moom xaqiqatan mooy seen secret yeneen yonent yëpp yonent sallallahu alayhi wasallam moo leen dimbali waqad masala moom al arabi ibn sa'ih radiyallahu anhu wax na ne waqad masala sallallahu alayhi wa sallam an nubuwata bi baytin qad kamula illa mawdiu labinatin waxidatin wa annahu sallallahu alayhi wa sallam huwa tilka labinatu fa qaala sallallahu alayhi wa sallam masali wa masalu al anbiyaai min qabli ka masali rajulin bana baytan wa axsanahu fa akmalahu illa mawdia labinatin min zawiyatin min zawayaahu fa jacala annaasu yatuufuuna bihi wa yatacajjabuuna lahu wa yaquluuna hal laa wudiat haadihi labinatu qaala wa ana allabinatu wa ana xatamu nabiyin al arabi ibnu saaih nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa niruli ak nubuwa benn kër goo xam ne dañ koo tabax ba kër gi yépp pare ba mu des benn place bu ñu war a teg benn brique
yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne sama misaal ak misaalu yeneen yonent yi mi ngi mel ni kër googu ñu tabax mu des benn place boo xam ne dañ faa war a teg brique kër googu ñëpp ñëw di ko wër naan dafa rafet ak a neexoon ñu teg fi benn brique yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne man maay brique boobu nga xam ne damay ñëw dugg ci biir rek kër ga mat moo tax mu ne man maay ki nga xam ne man maa mottali yonent yi xadis boobu ñëw na ci saxiixu Buxaari ci kitaabul manaqib baabu xaatimi nabiyina sallallahu alayhi wa sallam kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mottali maanaam yeneen yonent yi al arabi ibn saih wax na ba tey ne tanbihun xad zakara al ulamaau fi xikmati kawnihi sallallahu alayhi wa sallam xaatimi nabiyina wal mursalin awjuhan minha an yakuna al qatmu birrahmati is huwa sallallahu alayhi wa sallam nabiyu rahmati wa jamihu al anbiya alayhim assalatu wassalaam xuliqu min arrahmati wa nabiyuna sallallahu alayhi wa sallam huwa aynu rahmati al arabi ibn saih nee na lii ab yeete la ndax nee na boroom xam-xam yi wax nañ ne xikma bi tax sagesse bi tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ki nga xam ne moom mottali yonent yi nga xam ne yàlla daf leen solo ak ñi yàlla yónni nee nañ nettali nañ ci ay mbir yu bari yoo xam ne ñoo ko waral mu ne bokk na ca ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom yërmande la kon yàlla dafa tëjee mbir yi ci yërmande ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nabiyu rahma mu ne nag yeneen mbooleem yonent yi dañ leen a bindee ci yërmande waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yërmande googu ñu leen bindee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy aynu rahmati mooy jëmmi yërmande googu mu ne itam wa minha iradatullahi taala an la yatuula muksu ummatihi taxta turaabi ikraman laha bi sababihi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bokk na ci li tax tam yàlla mujjee koo wàccee mu ne loolu dafa bañ xeetam bi maanaam sax ci kaw suuf lu yàgg ndax yonent saa sallam bu fi ñëwee ak diggante bi mu fiy jógee du nekk temps bu yàgg par rapport ak yeneen yonent yi kon nag mu ne moo tax xeetam bi duñ yàgg ci kaw suuf duñ yàgg ci biir suuf mu ne loolu nag yàlla daf ko koo teralee waaw ndax ba mu ñëwee dem duñ ci teg lu yàgg àdduna tukki te kon su boobaa day tax xeetam duñ yàgg ci biir suuf mooy nag loolu yàlla mi ngi ko teralee xeetam bi ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa minha an la tunsaxa shariatuhu sallallahu alayhi wa sallam bal min sharafiha nasquha li jamii shara'i wa li hada ida nadala sayduna isa alayhi salatu wassalaam fi axiri zaman innama yuhkamu wala yaxkumu biha mu ne bokk na ci itam mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu mujjee ñëw ndax moom shari'am bi mu indi amul benn sharia boo xam ne war na koo ñëw nasxu ko mooy abrogé ko ba dootuñ ko appliqué loolu mënta ne shari'am moom moo fiy des li fi nekk sax kay mooy shari'am bu ñëwee yeneen sharia yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam shari'am daf leen di effacé looloo tax yonent yàlla Isa su wàccaatee ci mujjum jamono comme ni nga xam ne noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee bu wàccee ci mujjum jamono ci sharia bi nga xam ne mooy ashariatu al muhammadiyatu sharia yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ci lay attee moo tax loolu lu am solo la ñëw gi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam mujjee ñëw loolu tax maanaam loolu am mooy ne ay xikma yu bari yoo xam ne yàlla daf koo def ngir teralee ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon loolu ñu bari war nañ cee bàyyi xel xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo raw yeneen yonent yi yonent sallallahu alayhi wasallam mooy seen secret mooy seen cosaan ci moom yonent sallallahu alayhi wasallam lañ leen bindee ci moom yonent sallallahu alayhi wasallam lañ bindee mbooleem bindee fi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam mu ne wa ba'da za fa cheikhuna tijaani awraaduhu munqizatun lil jaani wa ba'da za ci ginnaaw ba ma sante yàlla ba julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa cheikhuna suñu sëriñ at tijaani mooy kay ko jug tijaanata mooy Seydi Cheikh Ahmad Tijaani nga xam ne ci banu Tijaan la awraaduhu ay wérdam munqizatun dafay xettali lil jaani ñeel ab tooñkat moom Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu wérdam dafay xettali tooñkat ndax Seydina Cheikh moo ni woon sama tarixa buntu la boo xamante ni bépp mooykatu yàlla boo xam ne dugg nga ci da nga mucc bépp mooykatu yàlla boo xam ne dugg nga ci da nga mucc mu ne nag moom Seydi Cheikh Ahmad Tijaani boo demee ci sharxa bi ci bughyatul mustafid al arabi ibn saih nee na wa ashaara bihi ila ma baraza li cheikh radiyallahu anhu min hadrati saydi al wujud wa manba'i kulli fadlin wa juudin sallallahu alayhi wa sallam min al wa'di as-sadiq bi annaha ay
al awraada al mazkurata muusilatun ila llahi taala min gayri riyaadatin wala mujahadatin wala kaddin wala taabin wala gayri zalika mimma stuliha alayhi fi tarbiyati min bacdi sadri al awal. loolu nag mu ne bal bi mujarradi talqiini mimman indahu l iznu saxiixu fi talqiiniha ma alqiyaami bi shurutiha la gayra. mu ne wax ji ñu wax kon ne tariqa bi ak awraad yi ci nekk dafay xettali koo xam ne ab moykatu yàlla la. mu ne loolu nag ab garantie la boo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nga xam ne yonent bi sallama moom moo dig Seyd Cheikh Ahmad Tijaani ne ko wérdam yii képp koo xamante ni jàpp nga ci wérdi bi dana la àggale ci sa borom te doo def benn tàggat wala ngay sonal sa bopp wala ngay am ay yeneen coono comme ni nga xam ne noonu la amee woon ci tariqa turuq yu njëkk ya maanaam tariqa yi nga xam ne ñoo jiitu woon nga xam ne nii lañ ko doon defee nit ki daan sonn di tëju di jaamu yàlla di woor lu ne mu dugg ci pour mën a am ay maqaama ak ay martaba. mu ne loolu amul ci tariqa Seyd Cheikh Ahmad Tijaani. mu ne bal bi mujarradi talqiini mimma indahu al iznu saxiixu fi talqiiniha mooy li ñuy am ñoom taalibi tijaan yi ci simplement la fekk ñu saleen wérdu wi rek ñu jàpp ci ba pare gëm condition tarixa bi respecté charte yi su boobaa ci la ñuy amee mboolem li nga xam ne moom la ñuy sàkku àdduna ak alaxira. moo tax sëñ Babacar Si radiallahu anhu boo xam jooju mu waxoon ne laazim lawazimahu takfi li taalibiha min al manafia fi dunia wa uxraahu. wax jooju dafa am solo mooy ne Seydina Cheikh da ngay taqoo yi nga xam ne mooy laazimu tarixa bi nga taqoo ko ànd ak respecté charte yi su boobaa lépp li nga xam ne bëgg nga ko di nga ko am ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo ko dig Seydina Cheikh te garanti wu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak garanti gënu ko wóor. mu ne nag waxaaka nazman yakshifu lxaqiqa fi wirdihi laazimi li tariqa jaalana ilahuna min ahliha bi jaahi munshiha wa jaahi fadliha. mu ne la waxaaka jàppal nazman ab nosee ab qasida boo xam ne yakshifu dafay wuññi alxaqiqata maanaam dëggi mbir mi fii wirdihi ci wirdu Seydina Cheikh al laazimi bi nga xam ne dafa taqoog li tariqati ñeel tariqa Seyd Cheikh Ahmad Tijaani bi. jaalana yàlla na def nu ilahuna sunu borom te mooy yàlla min ahliha ñu bokk ci waa tariqa bi jaahi munshiha ci darajab ki ko sos wa jaahi fadliha ak ci darajay ngëneelu tariqa bi. ci darajay ki sos tarixa bi ak ci darajay ngëneelu tarixa bi yàlla na nu yàlla boole ñu bokk ci waa tarixa bi. mu ne kon maa ngi lay woyal woy woo xamante ni lépp loo xamante ni maanaam réalité tarixa bi dëgg-dëgg dana la boo ko jàngee di nga ko xam da nga xam lan mooy tarixa Seyd Cheikh Ahmad Tijaani. mu ne nag lamma salaktu maslaka tahqiqi fiihi wa asrajtu dujat tariqi sammaytuhu bi munyatil muridi axidi wirdi cheikhina sadidi. mu ne lamma salaktu ba nga xamee ni sóobu naa maslakat taxqiqi sóobu waayu dëggal fii ci xasida bi ci nazmu bi wa asrajtu te ma sàkkoo leeral dujat tariqi li lëndëmoon ci masalay tariqa bi sammaytuhu ci laa tuddee nazmu bi ma def bi munyatil muridi ci mébatu ab taalibe ban taalibe aaxisi wirdi cheikhina kadi aji jël wirdub suñu sëriñ as-sadidi wird ba di aji jub. mu ne ba nga xamee ni jublu naa leeral li nga xam ne dafa lëndëmoon ci ay masala ci tariqa bi ngir taalibe bu jàpp ci tariqa bi bu jàngee sama nazm bi xamee ci lu mu xamul woon. mu ne ba ma tàmbalee loolu ca laa tuddee téere bi munyatul murid mooy mébatu ab taalibe bi nga xam ne dafa jàpp wérdu suñu sëriñ Seyd Cheikh Ahmad Tijaani. mu ne nag lawlaa maxaafatiya li tatwili la jitu lil mazkuri bi dalili lakinnani arju min al muhaymini tashiila sharxin linnidaami xasani fa inda da tuqirru bi tasdiqi lima zakartu laka bi taxqiqi. mu ne lawlaa maxaafatiya bu dul woon samak ragal li tatwili ci guddal la jitu kon danaa indi lil mazkuri ñeel lii nga xam ne maa ngi la koy tuddal danaa la indil bi dalili ci dalil. waaw mu ne bu fekkul woon ragal naa guddal gi may guddal xasida bi mu nekk lu gudd loolu su boobaa kon lépp loo xamante ni wax naa la ko danaa la indil dalil bi. mu ne waaye lakin na nii wante nag man arju maa ngi yaakaar minal muhaymini ci yàlla mi nga xam ne mooy al muhaymin mooy ki nga xamante ni lépp yàlla moom moo koy doxal.